bisimila ca élection yi la guddi gu bët sa tagul ci la candidat yi nekk de termine yéene kaay ne am na ñoo xam ne dem nañ ca gëm sa bopp day waaw parce que maire bu Mbour ak bu Singa daal dinañuy fekki nag Bougane Gueye Dany ma la Ahmed Fall Braya moo nar a nekk seen candidat ci doonu Ndar Le Quotidien yéene kaay ne investiture yi ci élection locale yooye waaw Ziguinchor mbir ma dana yëngu de waaw parce que nag diggante Ousmane Sonko mi la ak Abdoulaye Baldé loolooy kadaay loo kon Doudou Ka mu dem na kon te département ba déet waay ca diwaanu Thiès gële dil bi dox ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck waa looloo merloo kon waa APR ci Ndakaaru Njaay jël joob gi la Yewwi Askan Wi moom la fa nekk ca problème kenn xamul lu mu toll laa la wax laast Yewwi Askan Wi day waaw lu ci tolloo juróom-benni candidat bindoogum nañ boog sobi li ne ko dëgg la waaye maire bu Ndakaaru Njaay jël joob Khalifa Sall ak Soham Wardini waaw ñoo indi jafe-jafe bi ci Yewwi Askan Wi day maar day taali parce que borom Dakar di Khalifa Sall jaay doole force ngoon la bëgg a def ngir décalaat na candidature Soham Wardini bi nga xam ni kon dafa forclos heure bañ ko waxoon daa passé beneen problème mu Soham Wardini mi la ak Yewwi Askan Wi waaw mooy gars yi dañ koy tuumal ne mais moom mooy présidente femme AFP ci Ndakaaru Njaay jël joo Pape Diakhaté mi nga xam ne mooy président commission départementale des investitures moom daal li ko jaaxal mooy Cheikh Gueye mi di sàkku ñu niilal procès verbal bi te moo ni Cheikh Gueye ma nga woon ca biir waxtaan ya source aané kaay leen nag ma wax leen lan moo indi ñu ne procès verbal bi nañ leen ko niilal kon ci Yewwi Askan Wi woowe waaw benn turu Barthélémy Dias nekkul ne mouvement mbaa ko yóbbu ca commission ba te taxawu Sénégal gi lée areegul diggante Soham Wardini ak Barthélémy Dias de yéeni kaay daaw de càmbine te dat boo nga xam ne nag moom lañ jàppoon ngir ko indiwul sa candidature ñu forclos la dat ba gars yi dañ koo nar a puusaat de ngir Khalifa Sall ak ñama àndal mën a lijjantiku 24 heures yéene kaay ne candidature Yewwi Askan Wi woowe waaw mbir ma dee taxaw na ci Ndakaaru Njaay jël joo kon sabar ko tas dama ne la juróom benn ci ay candidat la ñu am xaarama limal la Barthélémy Dias taxaw Sénégal candidat la Abbas Sall Pastef candidat la Aïda Niang Bésu Ñakk candidat la Soxna Maïmouna Diagne FPRS candidat la Idrissa Diop Fulla ak Fayda candidat la Daouda Gueye Pire candidat la Cheikh Gueye day moo lak ay ga ba noppi nag ne procès verbal ba nañ leen ko niilal waaye gis nga Soham Wardini bi lée xam nga lan la ko gars yi ragalee mbaa duñ ko jiital bu ëllëgee mu dellu Benno Bokk Yaakaar maar di taali L'Observateur ne gis nga coowal Soham Wardini bi lée xam nga lan lay xeeñ mooy gars yi dañ koo bëgg a liquider dañ koo bëgg a rey politiquement maar di taali waaw dama ne la Soham Wardini dégg li mu wax nee na gars yi samedi lañ ma woo ay booru 5 heures 17 heures ne ma déposé dana dem ba 19 heures maanaam timis te ñoom ñoo ma xamalaat ne ma Soham ma ni naam ñu ne ma tardé nga sama forclusion te pourtant man Soham Wardini laata maa dem ca expo Dubaï ba sama matukaay yëpp jëloon naa ko ngir bañ a am rek ndete laa la wax te Khalifa Sall nag daf ñoo war a déglu man ak Barthélémy Dias problème yaa ngay démarré de Walfadjri ne gis nga diggante Khalifa Sall mi lé ak Ousmane Sonko waaw ci rayante lañ ne de Libération yéene kaay ne tànn candidat yi day à la candidature gaa ñaa ngay manœuvre de maa la ko wax gis nga Yewwi Askan Wi waaw yóbbu nañ seen liste daal di sappe Soham Wardini mi sàkk nag ñu niilal procès verbal ba ca golf gay Alioune Sall nee na directeur général LONASE la àndal ba noppi nag jàpp yeneen candidat yi xas leen ne leen yéen ay xuusma ñàpp ngeen maar di taali Alioune Sall ci tribune yéene kaay exclusif waaw nee na nen na Fatma Tatal ak yeneen responsable yi ay xuusma ñàpp ngeen laa la wax ay waay jële Aliou Gaz astafurlah Aliou Sall nee na man duma gis Balla Gaye dem di ànd ak xuusma ñàpp laa la wax xanaa tey laaste waaye gis nga parti socialiste bu Géejawaay waaw dañoo fas yéene defanteeg waa APR yu Géejawaay yooyee mar di tali waaw parce que Aïda Sow Diawara Youssouf Fall Boubacar Diawara nee nañu dàquñ sax defar seen liste laa la wax bañ a ànd ak waa APR yooyee Libération yi ne kaa ne ca Linguère day directeur général o ANER waaw moom la ñu investir nee na moom it évidence yéene kaa ne dëgg la Linguère population ba ca boppam doon ñoo investir directeur général o ANER gi la di Jibi Ndiaye sur sa ana ca Grand Yoff lu ci dooloo fukk ak juróom-ñaar ci ay candidat la Benno Bokk Yaakaar am Allahu akbar 17 maa la ko wax parce que ginnaaw maître Ousmane Seye candidat la Boudel Diallo candidat la Awa Ndiaye candidat la Cheikh Ndiaye bu Mimi candidat la Lass Badiane candidat la 1er novembre la koy wax Cheikh Bakhoum tamit jël na yoonam candidat la sur sa ane noo Macky Sall kay ragal naa ne ca Grand Yoff ko la karaw gi di weexee dal maanaam fa lay de jaawee ndax ay jafe-jafe laa la wax ay jafe-jafe am na gëm sa bopp day ubbil laas yéeni kaay nañu Nafissatou Wade nee na génn na coalition gëm sa bopp ga Nafissatou Wade bàyyi na Bougane Gueye Dany mar di tali ndax si ndaw si nee na ngeen mënuñoo nekk ci coalition gëm sa bopp goo xam ne la ñu diggee woon mu lal ko yëpp defuñ ci dara di principe yi yéeni kaay gi ne mairie bu Tivaouane day waaw ginnaaw waa réew mi bi Idrissa Seck boo ko gis-gis bu Papa Diop nee nañ Abdoulaye Ndiaye Ngalgou mooy seen candidat source aané tournée politique am yi muy def ci Yoff ca Ngor Cambérène Biscuiterie Abdoulaye Diouf Sarr mi lée taxawaayu capitaine la taxawee de waaye Cheikh Tidiane Youm bu
pur waaw nee na waa joojee xaw ma député la xaw ma lan la tuddul turam de waaye ñëpp xam nañ ne Abdou Bara Dolly Mbacké lay wax mi ne woon Serigne Moustapha Sy lan moo tax jàppalewul professeur Issa Sall ci présidentiel ya njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty daa jotoon avance dañ koo joxoon xaalis ay waay jële Cheikh Tidiane Youm ne député boobee nag ñin bañ ko yóbboo ca tribunal dafa neewoon di layamal bam ñu tontoo dañ doon ree te ñin nag dàquñ sax Serigne Moustapha Sy nekk candidat ci élection présidentielle 2024 la ilaha illallah si Malick yéene kaa gi ne Déthié Fall waaw nee na xam nga Macky Sall xam nañ ne mën na waaye tuuti la mën il peut kon nag la ko war mooy mu dem na bañ a def forcing di jaay doole troisième mandat fii du fi amee Déthié Fall ca lancement wu siège ba dem la xam lee lu ni mel nee na Macky Sall loo deful ci fukki at ak ñaar yaa xëytama laa mënoo koo def ci ñaari at yi la dese demal doy na waar li doy waar kay réew mi quotidien nee na mais hôpitalu Fatick bale waaw matériel médical de lañ fa sàcc mardi tali ay la enquête yéene kaa ne waa yow ger gi nga xam ne moom moo nekk ci ëttu politique bi la wàllum justice bi ëtti xaalis yi jaar mais loolee doy na waar mais liñ Ngunda Fall wax ci journal bee doy waar ba ci ñetti jabaru ay magistrat yu kawe ci 2012 lu tolloo 2700 mètres carrés jigéen ñooñu laal nañ ko lii jàmm la musiba bi kay libération yéene kaay nee na Brice Texe benn waajoo xam ne dafay ñëwoon ne day liggéey voyage humanitaire ndekete daa jàppoon xale yi lée yu jigéen ak yu góor di leen tëddee ca kër Mbay Fall mardi tali la ay xale yoo xam ne fukki at ak benn fukki at ak ñeent la ñu am xaalis la leen doon jox waaje nag bañ ko jàppee lañ ko daaneel kon ca France gële poste doyen des juges bi waaw ba juge Samba Sall demee ba tey waaw gars yi xanaa ñoom soxlawuñu poste bi yéene kaa gi ne poste boobee day pression familiale politique mystique wàllum xar fa fuufa cay li lay poste boobee day ak magistrat bu ko jël loo liggéey te génneewoo dossier pétrole bi liggéeyoo fi dara parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal